abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. salaamaaleykum mbokk yi nga xam ni ñooy seetaan internet bi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñooy sénégalais yi ak ñu nekk ci Sénégal ak ñu nekk bitim réew yéen a ngi ci seen chaîne bi ñuy wax Salam TV mi nga xam ni mooy couvrir lépp li nga xam ne ay événement la ak li nga xam ni moom mooy ci làmb ci way ci musique ci lépp lay couvrir tey ñu ngi noonu Salam TV lañ nekk nii fas yéene dugg si am invité boo xam ni dañ ñëw ak moom ngir waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci jaar-jaaram waaye waxtaan ak moom ci fi mu toll ci làmb tey mu nekk li nga xam ni mbër moomu ñëpp dootuñu ko présenté ndax fi mu toll nii Sénégalais yi xam nañ ko te yor na buzz kon tey moom laa dalal sama plateau salaamaaleykum KTM. maaleykum salaam Maamar. ñu ngi lay ziar. waaw man maa ngi lay ziar bu baax a baax. ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw mbokk Yaraax maa ngi dégg kii nuyu bu baax a baax ku si nekk sa tur ak sa sant nag bi Yaraax moom bàyyi ma ko Yaraax kuy bi nag laay nuyu nag ndax man Yaraax la dëkk quoi moo tax su may nuyoo Yaraax lay commencé waaw. mbër nuyoo nga. nuyu say am di jàmm. sama am di jàmm yàlla. mun naa ne bëriwuñu bëri na. waaw ndax su ma limee damay juum. dëgg la ndax man ñëpp a ma naw quoi. dëgg la moo tax. dëgg la kon yow yaay Jakarta. ma bàyyi la nga wax lan moo indi turu KTM. Jakarta non Jakarta dafa nekk sama idole quoi. Jakarta tey sama tegaloon Tmax bés tak tegal ma Jakarta nii Jakarta bi lay jël. ah mbër nag sañoo loolu waaye. Tmax bi dama ko xam nga Tmax ak Jakarta. wala déggoo ma. dafa nekk sama idole sama amour la si man. sa bëgg-bëgg daal. sama bëgg-bëgg la. ok bi la tegaloon Jakarta teg Tmax yow Jakarta ngay jël. déggoo ma de encore une fois su ma tegalee Tmax bu bees tàkk 0 kilomètre teg ma Jakarta bu wow kongo xeeru ngor balkaar ñu ko tuddee ko si ngal lu ko booy Kaolack booy Thiès yi waaw booy Touba yi di ko tuddee ko ngal balkaar. man Jakarta bi lay jël. sama idole la lan nga gis si Jakarta lan nga gis si Jakarta. Jakarta man su lu ma si gis yëpp su ma la ko waxee nii boobaa di fanaan fii. waaw mais damaa bëgg nga wax ma tuuti. Jakarta même si ñu fanaan damaa bëgg nga wax ma tuuti. Jakarta neexaayam dafa ëpp neexaay Jakarta dafa ëpp. moyen de consommation. ah waaw d'accord yow bu yàggee publicité ba ñuy defalal te bëgguñu loolu mais tey ñu gis la nga dugg ci làmb lan moo la animé ba nga dugg ci làmb. làmb wu ma làmb moom mun naa ne wu ma sama mbokk yi liggéey ceg-ceg maan yi ak képp kuy daal ma di ceg-ceg moo tax ma dugg ci làmb. noonu lañ taxee. ndaxte ñoom li ñuy dëkk télé bi dafa niti. dëgg la. barke Serigne Touba Mbacke man taalibu borom daaru laa de. wér na. sama mbokk mbër yi ak ceg-ceg maan yi ku li faddirin ceg-ceg maan. maa ngi koy nuyu nag bu baax au passage. waaw billaay wallaay. ñoo tax may dee si làmb nii soog a door. mais ba Jakarta KTM ba léegi ñëwagoo sama question ma ne làmb lan moo la animé ba nga tey nga ne dangaa soo bàyyi nga fi lépp nga choisir dem ci bëre ak bëre ni mu mel ni mu méttee lu tax nga choisir bëre. encore une fois Mamour encore une fois. sama mbokk yi liggéey cek-cek dañu sonn te ñooñu làmb mën naa ne amaana mbër buy bëre ñoom ñoo si ëpp. Jakarta ñoo si ëpp parce que Serigne Touba Mbacke. ok ñoo si ëpp te ñooñu mun naa ne amaana joxuñu leen seen gëdd si làmb. policiers yi dañuy ñëw xoolal ñu jël borom Tmax si jëlee mbaa ñu dugg Jakarta defal nii. mais est-ce que nekkul ni yéene wane lu mel noonu parce que tey bu ñu nee borom Jakarta rek nga am benn melokaan bi dañuy gis ni yow agresseur nga ak bu làmb amee violence bi am. ñun ñëpp dañ leen koy tuur est-ce que jotul ñoom nga lancer leen message ñoom ñu changer seen doxalin nga borom Tmax bi tey bu ñëw làmb day sañse fort bu mu rafet tey ñëw taal motoom dugg seetaan mu jeex mu dem ñibbi
mais bu ñu nee borom Jakarta da ngay gis benn booy bu sol dàll plastique def ay rasta comme ni nga mel nii waaw comme ni nga def nii borom mais est-ce que jar na làmb bu ñu ñun bu ñu yëkkoon bu ñu doon dem làmb dañuy dem làmb ndax parce que dañuy dem seetaani dañuy sànca ba rafet sol suñu 3 abdu dem seetaani làmb mu jeex ñu taalaat suñu oto wala suñu moto ñibbisi tey yéen bu ñu leen rapproché est-ce que nekkul da ngeen ci nekk moo tax ñu rapproché leen ko. déggoo ma de Jakarta yi wuy ma sama boy di dawal. waaw Jakarta neenu doole ci boppam day yorul bañ sàcc bañ dugg si tuuxu duuna yii nii wuy ma ñoo koy yor quoi. d'accord. comprendre lu ma la wax. Jakarta nekkul ne wuy ma n'importe quel nit moo koy dawal néew ni doole mooy dawal Jakarta te tey Jakarta maa ni gi wër na Rasulullah laa la waatal nii lu ñuy wax ba génne ko si làmb dootul jar dara ñoo si ëpp laa wax nii. waa tey ñu ngi ci làmb ni ak tey bu ñu gisee làmb fi mu toll nii ak làmb bu woon démb ak tey am na différence nga nekk xale macha allah yàlla may na bind mbër ngay bëre mais damay laaj KTM Jakarta est-ce que am nga ñu koy waxate est-ce que am nga gum combat wala yaa ngi dem mbapat wala. non man dama soog a door di doog a dugg si làmb. waaw. da ngay soog a door ci làmb. waaw làmb ndax amagum nga dem nga mbapat wala demagoo mbapat. dem naa mbapat. yaa ngi dem ay mbapat. maa ngi dem ay mbapat. yaa ngi am ay trophée. barki Demba Ndiaye rek laa fi daanu quart de finale. nga dañ la daal. waaw mais j'espère que daanoo kenn. non defaguma dara tojaguma sax. lu tax tojagoo mais nag ñun mbëri fël yëpp dafa am fu ñu jugee am lu ñu bëgg dem fa mais est-ce que yaa ngi ndax mbër boo waxee mbër rek ñu ne mbër dafa fiir mbër dafa nangam mais est-ce que pare nga pour nekk mbër carrément mbër bu ñu soxla tey suñu xoolee yaa ngi nekk écurie Mbita Ndiaye su ma juumul. écurie Mbita Ndiaye tey am ngeen fa benn mbër bu ñuy wax benn booy bu fël bu ñuy wax Ama bébé Ama. mi ngi def moom it lu am solo ci làmb. tey bébé Ama boobu ndax yéen a entraîné wala. bébé Ama man mun naa ne man maay bébé Ama mooy KTM. maanaam KTM mooy Ama mooy KTM. waaw ndax lan ci lan. ñun yaraax lañ dëkk moo tax. non xam nañu yaraax lañ dëkk ñun ñëpp yaraax lañ dëkk. keroog rek Fadam wax na ko Fadam nee na yaraax seen 100% bi moom kii na ko. moom validé na ko di si kontaan. mais est-ce que 100% boobu dëgg la. 100% bi moo am. parce que bu ma gisee yaraax damay gis Ama bébé Ama gis ki nga xam ne moom mooy Weuz Jambar ma dem gis Moussa Ndoye muy moo xam ni moo nekk mbër bu mag bi yaraax bi ñëpp xam Moussa Ndoye ak ni ñu koy waxatee kii génn fan yi ki nekkoon ci caatu yaraax moo ñuy def affaire bu am solo ndax yaa ngi roy ci loolu moo tax ma ne ndax 100% yaraax bi dëgg la. déggoo ma de 100% yaraax bi dëgg la. ñooy entraîné ensemble. ñooy def lépp déggoo ma de yaa ngi Weuz Jambar bu mu ñëwee topp si Africa. waaw. Africa da ko kiiwal. da ko may yoon. da ko xaajal ne ko jëlal lépp. sama rakk nga sama lépp nga. yaa ngi dégg Weuz nekk si nag ba lu mu doon ñor di noor mu ñor. yaa ngi dégg teg si ñu toog tuuti dem di dawal ba ku ñu ne bébé Ama ñëwaat Weuz jël ko taf ko si kawam. comprendre lu ma la wax man Ama mun naa ne bébé Ama Weuz moo ko def mbër ak ñoom Africa. loolu am na. comprendre est-ce que. man tamit ma ñëw Ama jëlee ma garage. waaw may daw cek. yow cek maan nga woon. bu mag sax bàyyiwuma sax. bu la yaay cek. cek rek mais lamb ak cek mënut a ànd. mun na ànd. mun mën a ànd. lamb fayaguma. bu la fayagum lamb mais heure bii ngay pare pour defar lamb. bañ a ànd. xoolal gars yi dañ lay jàppale. non si gars yi dañ lay jàppale mais lamb bu la faylu mais bu nee lamb boo bëggee boole yeewu fajar dem entraîner ñëw war a dallu benn heure bi ay ndékki ba suur bëgg ko boole gaaw di Jakarta non loolu mënul ànd. mun na ànd de. mënul ànd de. mun na ànd de. xam nga lu tax mënul ànd parce que entraînement dafay laaj récupération mais su fekkee dem yaa ngi daw cag mooy amuloo récupération mais léeg-léeg sax heure d'entraînement da nga koy rate. non si des fois des fois mbërum ndaw bi doo ko dugg nii munoo jékki saa daal di am jot am tuut nate gi nga cag bi ni xam ne métier la. waaw moo gën di sàcc moo gën di def yéen nii naka su dul noonu. bon mais d'accord naa métier la mais nag non cag bi métier. métier la de parce que laaj na tax
parce que benn moment la tey moto bi nga war di dawal tey mënuloo may dara maanaam boo amee xaalis da nga koy def sa poche wala nga denc ko mais bu ñu demee suñu demee ba nga xam ni yow liy mbër nga dem di cag-cag mooy yaa am problème. yoon la non du yoon parce que dama lay wax rek yow bu fekkee moom nga def waxuma la nga bàyyi ko mais dama lay wax ni cag-cag ak mbër àndul. non si mun na ànd non bul nee mu cag-cag ak mbër munul ànd mun na ànd. Siteu wuy ma Siteu mi ngi nii moom tailleur la woon. non liggéey nga ma wax tailleur nga ma wax. mais cag-cag liggéey la. non yow cag-cag da ngay wër di tourner Sénégal. non déglu ma rek da nga jënd sa moto toog si arrêt ku ñëw nga gis wuy ma sëñ bi da ngay dem wala wuy ma maa fii da ngay dem wala soxna da ngay dem mu ne la waaw fii laa jëm nga ne ko temps la. waaw mu ne la non temps la am nga yóbbu ko mayoo ko mayu la kii la am dégg. non sa diggante ak sa diggante ak moto nga may wax nii mais man li ma lay wax mooy sa diggante ak làmb. sama diggante ak ni làmb fiiree ak ni làmb mel loolu laa lay wax actuellement nii. waaw sama diggante ak làmb. waaw làmb ci boppam. damay ceg-ceg ba keroog làmb fay ma. dëgg la. damay ceg-ceg ba làmb fay ma. parce que làmb bu fekkee da lay fay yow yaa ngi gis ni ñu ngi dox ci làmb bu yoo xam ni yaa ngi koy gis yaa ngi ànd ak ñoom Bébé Ama yaa ngi ànd ak ñoom Weuz suñuy bëre mais tey gis nga ful bi leen bi topp ñoom Bébé Ama ak ñoom Weuz ndax KTM pare na tey pour def ci yaraax loo xam ni wan waa yaraax ni man pare naa pour nekk mbër. déggoo ma de man yaraax laa dëkk. kenn werante wu. déggoo ma soo na yaraax ne parc da an soo waxee yaraax da nga tudd parc da an. lu leer la waaw. parc da an lu fa nekk ay gaynde ñoo fa nekk de. am na tamit ay bukki am na tamit ay golo. waaw yooyu yëpp am na lépp yaraax yaa tout. waaw am na lépp. mais noo bëgg a wax foofu. yaraax dëkk la. kenn werante wu ko. am na gaynde am na segg. parce que boo nee yaraax dëkk la yaraax 1960 ba léegi 1903 ba léegi yaraax kenn werante wu lu am 100 et quelques 20 ans loolu dëkk bu mag la. man yaraax laa dëkk déggoo ma de. kenn werante wu yaraax nga dëkk. man déggoo ma tey jii nii. waaw tey jii man su ma demee bay dugg si làmb. fekk fi samay ñoom grand ñoom Weuz Jàmbaar ñoom Bébé Ama ñoom Africa. yaa ngi dégg ñoom Loso ñoom Caat Yaraax kon man su ma ragalee rek damay tooñ. ok man booy bu ndaw laa déggoo ma de. mais KTM sama question bi sax dinaa la ko laaj parce que amoon naa tuuti tiitukaay sax pour laaj la ko. mais tey dinaa ko laaj. waa taxaw foofu di nga tiit na dama ku dul yow sax su ma su jàkkaar man day tiit. waaw mais nag du ma ne ko gaynde yi des fois nii suñu rëccee ba fekk ma si arrêt bi dañuy dellu. dafay tiitu ma de mbokk yi yéen a ngi ci Salam TV. waaw nee naa la maag KTM du yomb. tey laa koy laaj ni musul dégg ni ko nit mës ko laaj comme nee na kenn mësu ko laaj foofu ku jotoon moom da ngay tiit man nag du ma tiit tey laay wax ak moom lu mu mës a dégg. loolu de KTM ma revenir ba tuutaat ci làmb tey làmb nga gis ténor yi ñuy wax ñu ñuy tudd bu baax nga dégg Balla Gaye di dégg Modou Lo di dégg maanaam mbër yu mag yu bëri yaa ngi leen di dégg di dégg ñoom Tapha Tine ñoom ñu bëri ñoom ñu ngi leen di dégg tey benn explication laay wax yaa ngi dégg muy li nga xam ni moom mooy mbëri mag yooyu nga séen leen fi ñu nekk tey ndax am nga vision wu tey nekk foofu nga xam ne moom la ñoom lañ fa lañ nekk. déggoo ma de man vision boobu noonu su ma ko wéy ma vision su ma ko amul woon. waaw ceg-ceg du ma ko def bay dugg si làmb. mais ñooñu dañoo sacrifier seen lépp pour nekk mbër. déggoo lu ma la wax xanaa. ñii doomu mbër lañ ñii ay mbër yu dem yu nekk ci làmb lañ. non si man vision la am moo tax ma bàyyi sama yite léegi. bàyyi nga lépp. bàyyi naa lépp. làmb rek ngay def léegi. làmb rek. yow Jakarta KTM yow ma laaj la ndax amagum nga avance joxe nga avance ci làmb. avance non. waxuñu ne benn combat. ankay si. da ngaa daw. non daw ma. ah. daw ma de. ah kon na ana combat bi. daw ma de. ana combat bi. daw ma de. yaakaar nañ la boole woon. non booy bi man kii nii dama war a assiser dama waxu combat ma ne ko su ma pare na nata man kii bu ndaw la mbër bu ndaw la. waaw non ndax yow pare nga pour bëre wala pare nga pour bëre. dégg nga su doon léegi nii di dem. mais yow entraîné woo bay bëre. liggéeyu ma.
lii du liggéey lii du liggéey. yow da nga baax rek man kii laa de man ab busra laa de. lii busra. mooy nag yooyu noonu élevage yooyu. doole baa ngi say yàq. maanaam nagu busra la. busra laa de. mais ñun gisuñu fii loo xam ni war nañu ni yow am nga kattan. am naa kattan bu baax. mais leer na am nga kattan. si tey bu ñu la joxoon combat nga jël ko. dégg nga nu mu tudd combat Dour Sané ci caatu yaraax bii nii. waaw. su ko caat mënu bëri na ma ko jox. ban la Dour Sané. caatu yaraax man yaraax laa da ngay dëkk. naxam sa su bopp ma xanaa yaraax du ma bàyyi yaraax laa dëkk. xam nga Dour Sané. wala déggoo ma. Dour Sané mi ñun keroog de. mënu ma duut. waaw non loolu mënu ma duut même loolu waxu làmb la rek waxu toog si buntu bi la rek. yow gis nga Dour Sané ak loxoom bu baax boobu. wala yow lu ma la déggoo ko. loolu laa dégg. su ko caat mënu bëri na ma ko jox ma eggalil ko jox ko xaalis bi man yaraax laa dëkk. caat nga ñu jël combat ma bi. eggalil ko jox ko xaalis bi ñëw toogaat. wala déggoo ma. ah non loolu mënu ma ko dégg. ok. mais yow balaa ngaa jëm ci Dour Sané yenn boo yaa ngi fi ñu xanaa ñoom caatu yoo fa ñoom seen. mais tamit Dour Sané tamit balaa dem si ay caatu yaraax war na xool seen palmarès au moins mais keroog moo leen boole. keroog fi sa ne wuy ma keroog fi sa nekk woon benn. mais dinaa la wax ne Dour Sané moom. ñun doo ñu Pokola dara de na dem Pokola wóos jàmbaar su ñàkkee fula ba dem di ko laaj fee ne Pokola di xaañ bi pour jëm ci moom ay looso di ko téye looso dafa ñàkk fayda man su doon wuy ma su doon mbay looso ku mu laa lay dóor. kan ngay dóor ko ay Pokola yii nii. Pokola boo ko dóoree dara. Pokola boo ko dóoree dootoo ko day. booyee noonu duñ dara. yow gis nga Pokola fu mu toll. Serigne Saliou Mbacke booyee maa la gën a pare ñaari yoon. léegi laajal Pokola bal la ñu jox la ko. Pokola Baldé du ñëwul ci sama avance man booy bu ndaw laa. laaj ko ko. ñu ngi seetaan Salam TV laaj ko ñu de wóoyu la. wuy ma man la kaateem bu yaraax fale 2003 bi seul su dee nag wuy ma soo nag ñeme nga ma bàyyi wuy ma bàyyi ñoom looso nga bàyyi ñoom caat ñoom yëpp daal di mu jël ma waaw. non Pokola moo la mën ñëw kii. Maodo baal di ma la ay Pokola moo la mun. moo la mën ju junni yéen. barke mais Serigne Pokola gis nga ñu lu bëri ak ni mu leen def. Pokola man mun naa ne wuy ma du ne ko paasa meer la. waaw. dara lii. xam nga Pokola mooy kan. man kan. Pokola benn dàngin bu ngand bu nekkoon parkaar lañ ko tuddee. man dégg nga ma parc laa dëkk si te wuy ma génn la. moo tax ma ne la Pokola moom boo ko songee da lay rey. yow baal ma jox man xam naa promoteur bi may woo mu wutal la combat yi yamambaay yi xam naa ne amuloo kattan boobu. man du ma bëre combat yemam mbaay man génn laax yaraax laa dëkk. te lu ma la déggoo ko. te ngaa jël lu nooy. jëluma lu nooy. tey bu ñu waxtaanee ci làmb waxtaan ak nit ñi nga xam ni tey làmb fi mu toll Sénégalais yëpp am cofeel ci làmb Sénégalais yëpp bëgg làmb Sénégalais yëpp di bëgg làmb tey ñun ñoo war a defar làmb ñun ñoo war a jël làmb yóbbu ko comme ni ko mag ñu téewoon ba ñu jot si tey kon waruñu ko yàq waruñu ko sàggane waruñu ko fooyee ba pare en plus mbër yu mag yi nga xam ni toll nañ fenn bi di may xale yi li nga xam ni moom mooy seen sens pour ñu mën a jot parce que ñoom dañ leen yóotu loxo pour ñu mën a yegg fi ñu yegg tey Jakarta KTM. waaw wala Jakarta bu ci wax benn la. boo suba kër ga tay ja mor ga ba rek man mbër bu ma jàpp comme noonu laa lay def. tey KTM bu ñu waxtaanee ci loolu te dugguñu ci sa diggante ak écurie Mbiite Ndiaye ak say kët ci nan ngeen toogee foofu ca écurie ba. écurie Mbiite Ndiaye moom jàmm rek a fa am. ak jubóo bu wér. waaw comme ni ko père Mbiite defee woon yàlla na ko yàlla yërëm nag. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa waaw ndax père Mbiite moom daanaka mën naa ne ku lu mbër bu ne yaraax wuy moom moo la jàppale. dëgg la waaw. émission baa ngi waaj a jeex ñu bàyyi la nga tàggatoo. man maa ngi tàggatoo di gën a nuyu waa yaraax nag gën a bàyyi yaraax xel bu baax ndax man soo ma génn si yaraax rek man làmb dama koy bàyyi. waaw ndax man yaraax laa dëkk. waaw yaraax tout lay gërëm daal ba jëleen nuyu baax. waaw jëleen jokkale nag. waaw ku si nekk sa toogaay yi comme ñii ñoom békaay yi ak ñoom Badou waaw ku si mel ne Romar yii nii ñoom Cheikh Toy ñoom bébé Sita bi waaw maa ngi koy gërëm baax a baax nag surtout maa moom bébé Sita sama waay la ak ñoom Asek sama fondé bi moo ko yor quoi waaw xaw kéel moo ko baax jëlal moo ko si Asek maa ngi lay gërëm bu baax ak ñoom Père Cheikh ñoom ñëpp ñoom kër Tonton Saliou maa ngi lay gërëm bu baax yaraax tout daal ak ñoom Baara seen xar ñoom ñëpp maa ngi lay gërëm ñoom Wóos ñoom Ama ñoom ñëpp maa ngi lay gërëm baax di gërëm nag écurie Mbiite Ndiaye bu baax nag moo ma defar. jërëjëf. léegi nag kañ la ñu jox rendez-vous. rendez-vous bi maa leen koy jox semaine prochaine.
non lamb ci lamb laa la wax. ah ok si lamb. waaw. le 14 ñu xaar ñun yaa 14 juillet. le 14 juillet waaw. leer na di nga am avance. si. kon mbokk yi mi ngi noonu le 14 juillet KTM war a dugg ci premier combat am arène nationale ci lamb Sénégal ñu ngi koy xaar nag. waaw léegi nag gars yi émission bi jeex na ñu ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di leen wax nag jàpp leen abonné leen fi nga xam ne moom mooy Salam TV lamb da koy teg maanaam day couvrir lépp loo xam ne événementiel la dama ne Salam TV yaa ko yor Salam TV yaa fi ne Salam TV lamb soxna la waaye Sénégal yi soxla leen dama ne gars yi yaraax gi yëpp Sénégal gi yëpp abonné leen yéen ñi nekk bitim réew rek yéen ñi nekk Sénégal la diaspora beeg sénégalais yi africain yi fépp fu waay mën a ne dama ne abonné leen ci Salam TV ndax moo lay jox ay émission yu musul am fenn wérul gis fenn jërëjëf Salam TV dooguma la foofu dañu tàggoo de mi ngi jeex mais may ma tuddi dooguma ko non dama la may de une minute la c'est une seconde laa la may waxal ma dem ou bien demal maa ngi gërëm tamit ku kër Lion bu baax teg si nag sama mbokk ceg maa nii nañ ma dégloon nopp bu baax ñoo ma tax nag ma dugg si làmb comprendre bu baax sama mbokk moto yi ceg maa nii ci boppam nañu bàyyi xel wasalaam mi ngi noonu kon jërë ngeen jëf ñu leen di jox dig daje ba beneen ak ci yeneen émission incha allah ak Salam TV jërëjëf